abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara xikmatul yawmi numéro 1 2 3 ak 4 ak yëpp daara juy jot xikma bi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix Si di leen ko defal di jaajëfal lu jiitu xikma bi mbokki jullit ak mbokki taalib yi nga xam ne ni ñoo ngi ñuy jàppale ci liggéeyub daaray xikmatul yawmi bi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir di ñaan ñu dajee ci ak ngërëmul sunu borom ndax mooy ngërëmul Cheikh al Xadim. danañ joxe numéro yi ci jeexitu xikma bi ngir ku ci bëgg ay leeral incha allah. tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li ñu tàmbali woon démb jëlee ko ci Cheikh al Xadim sunu yaakaar te mu jëm ci solos noppi de dafa am solo lool ba Sëriñ Tuubaa day wax ci nax ju ne bu fekkoon ne wax xaalis la kon noppi di wurus nee na wax lum am njariñ bu doon xaalis noppi di wurus kon wax lum baax noppi ndeke moo ko ëpp valeur moo tax mu ne law kaana al kalaamu fiddatan la kaana zukutu zahaba. ba tey Sëriñ Tuubaa day wax ne na nga def noppi muy sa tontu. bu fekkee ne lottu nga ci wax rek wala nga lottu ci tontu bu boobaa am nga tontu lu mat sëkk muy noppi ndax nee na bari ana wax joo xam ne kat noppi rek mooy tontoom ij'al sumta in ayita jawaaban rubba xawlin jawaabuhu fi sukuti. arab yi dañuy wax ne nit ki mën naa damm ci tànk ñu tabax ko mu wér, nit ki mën naa damm ci loxo ñu tabax ko mu wér, waaye nee na nit bu dammee ci aw làmmiñ dootu wér te wax bal la bu xasee génn xamoo fan la jëm. bu ñu demee itam ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp wax na wax ju am solo ci wax. nee na wax moom juróom la, nee na wax juróom la moom nga ci war a sàmmonteel. ñu ne ko yenn juróom mu ne mën a wax, xam li ngay wax, xam ñi ngay waxal, xam fi ngay waxee ndeg bañ wax loola. yaakaar naa bu ñëpp doon def noonu di sàmmonteeg juróom yooyu kon wax du bari. ci jamono ji moom wax yi dafa bari lool te amut njariñ. jamono jona nag ak lamu laaj. a Cheikh Saalix radiyallahu anhu yàlla na ko suñu borom dollee fayal am na ku ñëwoon ci moom di ko wax loo xam ne nii sax taalibe baaxoowu koo wax kilifa. moo tax kilifa kenn du wax joo xam ne day niru lu koy digal wala lu koy tere wala lu koy yedd. loolu bokkut ci sarti murid saadix na ko sëñ Tuubaa santaane ndax dafa ñëw ne ko sëñ bi da ngaa war di wax ndax sëñ Moodu Mustafaa daf daan wax, sëñ Fàllu daf daan wax daal di koy limal ñi ko jiitu ku ne mën a daf daan wax ba agsi ci sëriñ Saalihu ci teggi ni ne ko sàllaaw de ku ko naroon sax de yow rek jar nga noppi, ku naroon wax yow rek jar nga noppi. kon jamono ji jamonoy noppi la ci lépp loo xam ne ni amulut njariñ ab jullit. nañ góorgóorlu bu baax te sàmm sunuy làmmiñ, sàmm sunuy cër ndax àdduna kat gàtt na gàttaay goo xam ne nii lu jar ay bakkaar xaju fi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana wax benn baat rek ngir jublu ca reeloo ñami waxal bu ëllëgee dana ca xalangu ca xori sawara nangami at juróom-ñaar fukki at
yaakaar naa nag xalangu ci sawara nag ay seconde ëpp na ci, waxuma la ak ay at, te waxe yónnte bi moom du dañ. kon nañ wàññi wax yi bu baax te jublu ci jëf yi, di liggéey tey jaamu yàlla te téye sunu làmmiñ, rawatina nag di wax ci deri nit ñi, loolu dara jaru ko, te loolu dafa mel ni mooy li gën a bari. nañ ko wattandiku bu baax ndax amuluñu benn njariñ. ñoo ngi santaat tey taatalaat loxo mbokki jullit yépp ci liggéey bu baax daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg a xam dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee def dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga woote ci 77 693 72 55. Hikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñépp tiim ko, ñi màcc ñi notari ñi njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaaha ma stataxtu ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.